mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massay Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Sénégal ñoo mën a polémique te moon daal wax ju ñaaw yéen Wally Seck mu juboog Sidi Diop ak Bouger Ketchup waa yàqati mu laa naa yéen waa Feeling Dakar lu ngeen ciy wax naan ay dina am ñu rus ak dina am ñu ci ñi liy wax ñu ci laa ak apparenti jéeg ya yow Ngoné ku baax la nag ku baax nga nag sama xarit nga bëgguma laa wax lu la metti Ngoné moomu nekk Feeling Dakar seetaan naa la ndax yéen man dama leen di seetaan wax dëgg fa yàlla gis naa la nag nga naan ña ca doon wax dina ñu rus apparenti jéeg yi ragal seen ginnaaw xaw ma kan ak kan xam naa nag xëy na Maam Waalo ngay wax tuddoo tur nag waaye wax moom bu jugee war nañoo xam fa mu jëm xëy na Maam Waalo ngay waxal waaye bu leen wax ne ndax nit ñi dinañ rus ku fii rus lan la ñuy rus tamit lan la ñuy rus ñoo fi nekkoon di xiiroo ka ngaayoo ñun fans yi ñun ñi bëgg Maria Sin may sa bige Maria Sin maar ñu faral Wally wax lañ ca neex waa weela maal weela problème te bu ñu fi génnaatee nag bu ñu fi génnaatee def nañu defoon ne ñun ñu duggaat ci wax rek ndax ñun ay fans lañ te dañoo bëgg ki ñu bëgg ba pare kenn mënu ci dara waa bu Wally jëlee fecckatu Sidi Diop waa kër Sidi Diop génn di ca ŋàññi ñu neeti noonu mu jël porte parole ba muy Omaro jël Ndeye Ndiaye Banaya jël njàpp waa léegi yow nit ñi duñ ci wax ngeen naan ñii dinañ ci rus ak ñii duñ ci wax lu tax ñu ciy rus xuloo kay day am waaye juboo it day am bu juboo amee nag ku nekk toogal fa nga toog nga ne mu taaral jàpp sa njàmbur te wax ci leneen waaye fii kenn du fi rus nag waxu leen tur waaye xam naa Maam Waalo ngeen di naan jéeg buy apparenti jéeg ba nag xam naa Maam Waalo ngeen di wax ndax Maam Waalo daa bëgg a Wally sës ci moom rek bu ko wax ci moom mu jug waaye elle a raison nag am na ci raison ki nga bëgg sës ci moom rek tërëku la waa ko kay bu nit jugee wax ci moom di nga wax ci moom ndax Wally jëloon ay fecc katam jël porte parole ba ñun ñi génn di wax coow li bëri waa ñun duñ ci wax lan lañ ci rus bu ñu juboowee kay alhamdulilahi rabil alamin loolu la ñëpp di ñaan xuloo day am juboo am weela maal luy problème bi what is problème ngeen bëgg a génn ne waaw ña ca doon wax ñoom kay dinañu rus waaye ña nga xamante ne ay apparenti jéeg lañ Ngoné bugguma laa wax lu la metti ndax yow Feeling Dakar nga nekk ma bëgg la lool sopp la la nga wax nag wanaasul wax ji bul génnaat di wax loolu wanaasul wax ji kenn du fi rus ñoo génn xuloo seen xuloo ñun fans yi ñu dugg ci weela maal lu tax ñuy rus bu ñu génnaatee sax xuloo ñaanuma ko yàlla ndax ñu ngi leen di ñaanal seen juboo googu ndeysaan ñu continuer waaye showbiz kay day jax-jaxi muy neex weela maal amul benn en amul maal ñoo juboo bu ñu juboowee alhamdulilahi rabil alamin dañuy nekkaat ci leneen ñoom ñu nekk ci seen juboo loolu amul benn problème lan ngeen fi bëgg a nekk kii naan jokkoor maa jokkoor leen am njaay indi joob yaa ma ne maane la kalee ca ne kalee apparenti jéeg ba kalee gàddu woon saag ba kee gàddu koket ya kee di ko ragal ginnaawam kee di ko raxasal gémmiñam mooy yàqiti mu laana uweelu maal nag waa sénégalais yéen xamuleen kaf ak showbiz de showbiz fokk muy am ci musique moo koy neexal ku ci waxoon amoo dara loo ciy rus dangay génnaat nekk ci leneen te ku génnaat laal sab artiste nga waxaat ca waa kay ñoom kay ñu ngi leen di ñaanal kay yaaxay timulaana juboo gi continuer bu juboo ga continuer ndax à tout moment mu am ñu jóge ca Wally moo xam promoteur baak wala manager ba ku jóge waat ca Wally rek ca Sidi Diop rek daal di ñëw ci Wally ndax ñoom nag ñoom ñooy ñëw kenn woowu leen ñooy gis ne kër ga am na leen fa lu leen fa naqarit wala lekkuñu ba suur naanuñu ba bandi ñu ñëw faramaaren gi weela maal loolu kay maal amu ci léegi nag bu ñu demee nag boo juboowaat nag ba nekk ci seeni activité bu leen fi xas kenn nag baa ngeen koy wax leen duma d'accord ak yéen Ngoné sama xarit nga dama laa bëgg wax dëgg fa yàlla ngay def liggéey bu rafet ma nawlu ko waaye bul génn nag naan ña ca doon wax dinañu rus ña nekkoon apparenti jéeg ba ña doon téye saak ya déedéet àddina tëddeewul noonu bul wax loolu nañu juboo seen juboo nag tey musique muy neex rek ñuy bégal sénégalais yi mais rus moom kenn du fi rus lu ñuy dox di rus ñoo xuloo woon seen xuloo Boucher Ketchup bi amul lu mu fi yekkul Wally bu jeexee jeex na ku ne nekkaat ci jàmm weelu maal amatul benn maal bu ci am
ndax ku nekk continuer sa liggéey ngeen liggéey seen ab liggéey ku nekk def say chronique waaye nag toog di gaaruwaale ay nit ak wax ja man xam naa moom moom wax ja moom xam naa wax ja moom xëy na maam waaloo ko moom ndax moom maam waalo moom ku laal waali mu jug waaw ku laal waali day jug waaye nag dama laa bëgg a wax ne nag Ngoné yow sama xarit nga bëgg ma laa wax lu la metti xam nga yow dangaa baax nekk sama xarit moo tax duma la bëggal wax lu la metti ala kama sala naxra atoy sa sabali bref nee naa la dama gis Maria Sine may sa biige Maria Sine maar mu daal di jàkkaarloog xaritam boobu kooku nga xamante ne benn sëriñtam boobu kooku nga xamante ne benn sëriñ bu baax la mu di ko wax kàddu yu rafet yu nice waaye waali nag lu ko waay waxal xolam bu rafet moo ko may ndax nee naa la àddina yëpp a ko bëgg waa dama ne la Waly Seck mi kan moo ko nanguwul a jur yi waali am nga yaay am nga papa ami mag ami rak ku baax ñu bëgg la Sénégal lañ nekk ku fi baax ñu bëgg la te waali nag dafa baax waali Maria Sine may sa biige dafa baax gën riche waaye ñu daal di koy jox kàddu yu rafet yu tegginu lañ ko wax man daal wax dëgg fa yàlla sama xol sedd na ci moom ndax nag nga bëgg nit tegul tànkam fenn fu dul teg ko rek ci fu koy avancé loo di ko jëmale kanam waaye mu teg ko ci lu baax ak lu rafet loolu dafa nice waaye nee naa la bu ma jugee ci Maria Sine may sa biige damay ñëw ci DJ Yves mu baax moomu animateur de tous les temps nee naa la li la àddina waxal laa lay waxal Yves baax nga am nga kóllëre correct nga taalibe baay bi xoola yow dangaa baax gën riche lu la waay waxal mu ngi ci yow man xam naa ci dara nit ku am respect réciproque nga nit ku am éducation de base gis naa nag trophée bi ngeen di wone noonu trophée ba nag damaa xamul ndax yow yaa ko gagné ci guddi gi wala daal nu mu fa demee noonu ndax gis naa ñuy wone trophée bi rek nit ñi di ci wax ju rafet ju tegginu ngeen daal di jël trophée ba dijjee ko je pense que Edouard bu Njool Kumba bu ma juumulee moom ngeen ko dijjee waaye daal xaw ma dijjee Mike en tout cas daal yëf ya wax dëgg fa yàlla rafet na nice na yow nag fi réew mi toll nag trophée buñ la jox ci àddina danga ko mérito yow bu ma doon dogal man may joxe ay trophée yow chaque année dama lay jox trophée ndax sa liggéey set na musoo wax ci réew mi luñ lay xeebee xam nga man mi ay goromoo laay wax waaye yow kenn musulaa gis nga wax ci réew mi luñ lay xeebe musuma dégg ku def interview ba ne DJ Yves moo def nangam ak nangam man daal li may dégg nit ñi di wax mooy ku baax la ku am respect réciproque ku yaru lépp li may dégg nit ñi di wax liggéeyam da koy def ci yoon ba pare am na respect réciproque kon yow DJ Yves dañ lay ñaanal gudd fan ak wér waaye yàlla làq la fa yàq yeggul nga am jàmm ak salaam nee naa la nit boo koy ñaanal danga koy ñaanal gudd fan ak wér ndax bu amee gudd fan ak wér wax dëgg fa yàlla mbébétam da koy daal di yeggali Yves trophée ba daal gis naa ñu ngi koy wone xaw ma yaa ko gañe xaw ma keneen waaye yow mérito nga ko mérito nga trophée bi de man maa ngi kontaan sax naan trophée bi DJ Yves ko gagné ñu ne ma defal ndànk Rita lii du DJ Yves de am na ku ko gagné nag mais yow daal sa xolu bii nga am nii sa xol bii boo ko changé wul lu dul trophée sax di nga ko am jamaa ci boppam di nga ko am médaille yu jamaak yi leen ñi am yëpp yaa ko gën a mérito xanaa kay dañoo nekk Sénégal goo xam ne moom duñ jox ñañu war a jox benn ñaareel ba trophée duñ ko jox kuñ ko war a jox kuñ ko warta jox daal lañ koy jox ndax joxe bi yaa ma neex la ñuy joxe Sénégal nag bàyyi leen joxe bi yaa ma neex bi dee leen jox ñi ko mérito joxe bi yaa ma neex bi dee leen ko bàyyi dee leen jox mbir mi ñàkk ko mérito ña fi liggéey toj seen xutu xatay ba mu ne dee leen jox trophée yi bàyyi leen joxe bi yaa ma neex xam nga Europe gée bi yaan jële ji ay trophée dañuy xool ki nga xamante ne moo gën a meilleur dàq way gën a mën a génney tib ñu jox ko waaye réewum Sénégal mii ñu nekk duñu doxalee noonu ñoom joxe bi yaa ma neex kii daala ma neex sama xarit la ngeen wuruj ko njuuj njaaj ko ci suuf ñu jox la ko ñoom noonu la ñuy joxee seeni trophée moo tax ba ay kii nu mu amoon na fi ay kii temps yooyu ñu ngi doog a dugg ci musique bi ay kii yooyu ñu doon def noonu di xool ku dàqawoy ak yooyu boo ci bokkoon noonu sax dañuy jël koo xamante ne ni yow yaa ko dàqawoy sax ñu jël yëf ya jox ko loolu moom bàkku Sénégal la yàgg nañ ci ñoom dundu hypocrite la ñuy dund égoïste naa feq Sénégal ñoo hypocrite égoïste naa feq duñu dund yoon te ba pare ñoom wuruj ak njuuj njaaj kese la ñuy dund
seen esprit tëju kenn nanguwuda ubbi sa esprit parce que yaa ngi naan bu ma waxee lii ñu jël ma yóbbu ma fee dugg fii génn fii moo tax xoola réew mii ñu nekk ku fi nekk del ñaan yàlla gudd fan ak wér gi yaram rek te loon nam ma nag bu ca seet kenn def ko te yàlla tax rek mu jeex waaye en tout cas yow daal Yves maa ngi lay ñaanal amal gudd fan ak wér li ngay def mën nga ko sa xol rafet na yaatu na ndax nee naa la bu sa xol rafetul yaatuwul Sénégal gii ñu nekk kenn moomu leen duñu ko wax waaye yow man ñi ma dégg ñuy wax ñépp dañ naan ku baax la te man de ba ma la xamee ba tey wax dëgg fa yàlla changé woo soppeeku woo nit ku baax nga musuma dégg ñu ne audio bii DJ Yves ko fi génnee wala nangam sama vidéo xoola bere fag yàqay timbulaanaa du ko am yéen nag yéen waa showbiz bu ngeen juboo seen juboo leen rek ñeneen ñi dugg nag naan ñii dinañu rusak ñee duñu rusak lii affaire showbiz kese la nekkul loo xamante ne nii guerre la wala ay mbisin sol wala ay xeex ak yooyu bokku nekk fee naan ñee dinañu rusak waxoon nañu ci lii wax ñee apparenti jéeg lañu ñooy teyel kii saagam amul ci showbiz day yëngatu yenn saay di jax-jaxi loolu moo koy neexal bàyyi leen ci yooyu ngeen nekk nag génn leen ci seen yooyu ngeen nekk doy na waar